بسم الإله ينمو لحائي بلا مناهي ولا انتهائي فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله. assalaamu sëriñ bi nee na assalaamu aleykum wa rahmatullah. nee noo ngi nuyu sëriñ bi. sëriñ bi nga xam ne bii. muritub sëriñ Touba la. di taalibe sëriñ Touba. nee na loo ko mën di wooye rek. ak loo ko mën di wax. loolu moo ko gënal. muritub sëriñ Touba. di taalibe buy sàkku sëriñ Touba. ndax taalibe mooy koy sàkku. te moom nag foofu la nekk. yàlla na fi yàgg Mbàkke te wér. nee sëriñ Moustapha Mbàkke Fall. sëriñ Moustapha Fall. moom Sërif Assane Fall. moo nu yónni ci yow. di sab taalibe. di sab dongo. te sakkul len nit lu sa ndigal. sa ndigal rek lay diglu. moo tax liggéey bi nga xam ne da nga ko doon liggéeyloo. ci weeru koor wii. ba weeru egg ak jàmm. egg na foo xam ne fii. nee na yaa tax mu mën faa yegg. ndax mustamel ni mel ren jii. ndax bi ñu koy waajal. booba am na fu nu toll woon. ndax booba yaa ngi soññi liggéey jumaa ji. ak yeneen i liggéey. waaye liggéey bi nga xam ne moo ci mujj. xam ne murid yëpp ñu ngi koy waajal. xam ne lu ci waay defan xeeb na ko. mi nga waajaat. daje koor gi. loolu moo tax mu mel ni lu nuru lu diis. waaye lépp nag Mbàkke woyof na tooy. te it yaa ko woyofal. ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool. sa borom defal ak wér. dëbb la kattan. kattan ak maam Cheikh Fall. nga xam ne moom dong ngay roy. moom dongin ngay xool. aw doxe na mit moom ngay doxe. te it neex na la. te Baay Fall yëpp xam nañu ko. murid yëpp xam nañu ko. kon noo ngi leen ñaan ci barke maam Cheikh Fall. ak kilifaam gu mag ga nga xam ne mooy léppam. nga yàgg fi te wér. ci sa barke maam. te nu ànd koog yow. sëñ Amdi Xadi Fall sant na la bu baax te gërëm na la. ne mi ngi lay nuyu nag. ne li mu indi lii nag. ne na ak cant la. ndax li nga ko doon liggéeyoo ci koor gi. la fa des moom la indi nii. kon fii mu ne. noonu ñu ngi digloo sa ndigal rek. sa ndigal rek lay diglu. ndax lii mënta ñàkk. li mënta ñàkk moom. li mu mënta ñàkk. moo di ndigal bàyyi ko fi yow. ñëw fi moom. te loolu Mbàkke yaa ngi ci bu baax. ne loolu moom dong moo suñu dund moo suñu lépp yaa ngi ci loolu. kon suñ baa nga sant di gërëm. di sant bokkam yi mu àndal. xam ne ñoo bokk Cheikh Fall. mu ne fukki bunti Cheikh Fall yi ak benn.
ñii ñëpp nag ñu ngi fii ci liggéey bi seeni ñaq daje fii kenn ku ne teew nga fi nag ku fi teewul tam am na ndaw loo xam ne teewal na la fi nii bi sëñ bi xëyee woote nañ ñëw la ñëpp ñëw bi ñu ñëwee leen li fi nekk nañ ko fab joxal ma ko sëriñ bi mooy tànk yi bàllaay sa ñu ngi lay ñaanal nag ak wér ak yàgg fi ba sañoon sax nag kenn ko indi ndax da laa bëgg dañ laa bëgg sakkanal ndax amul lul yow te loo fi gën a yàgg mu gën a baax ci noonu kon nag nii nu àndoo ñëw sax métti na lool ci noonu kenn doo nga mën naa ñëw waaye nag murid yëpp dañ la bëgg a gis bëgg laa xool moo tax dajaloo ñëw nii waaye nag sant nañu gërëm nañu liggéey bi nag sotti na noo ngi diglu nag foo na joxoñ rek foofa la amul leneen luy diglu amul lu ñuy xool amul lu ñuy diglu amul lu ñuy xool loolu yow rek diglu nag kenn ku dul yow foo na jaaloo rek dina jaar foofu noo ngi sant di la ñaan noo ngi diglu ndigal nag waaw noonu jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke nii liggéey bi ñu dénkan muy war may Tuubaa ji nu ngi koy waajal bu baax ni nga ko bëgg di nga ko amee noonu nee na dara lañu ci bañut ne li nga ci bëgg daal noo ngi ci te di nga ko am ni nga ko bëgg ndax day loolu dong mooy suñu yitti fi mu ne noo ngi koy waajal bu baax noo ko bëggee rek di nga ko amee noonu nee na nga nu dimbalee nag bàyyi noo ñëw rek foo toll te di ñu ñaanal rek ne fu mu toll mi ngi ñaan loolu de nga bàyyi noo ñi nga xam ni dañoo dëgër bopp te bëgg li nga santaane loola bañ a nekk ne loolu duñu ko seetaan nee na nag moom daal nag na may rek li nga bëgg di nga ko am jërëjëf Mbacke. ok sëñ mu ne jërëjëf mu ne fii moom ak cant rek fi nekk mu ne li sëñ Cheikh Astou Ndiaye wax yóbbaale na lépp nee na waxal na ko kon mi ngi leen di seeral ne mi ngi gën a yeesal ak jaayanteem mi ngi gën a feddali ak laxasaayam fas yéene ànd ak yéen rek nii ko sëñ Cheikh waxee rek nee na waxaale na ko nee na loolu rek la nee na cant gi faaw ñu yeesal ko nee na ñoo ngi koy yeesal muy cant gu rëy a rëy yoo xam ne fa cant war a yem fa la war a tàmbalee ndax parce que bu rëy bii ne ci gannaaw liggéey bi ak jëmmi liggéey bi nee na loolu borom rek ko xam mënee su ko misaal nee na borom liggéey bi rek ko xam ndoo ko ginnaaw xam na ko mooy li ci am solo nee na te xam na ne xam na ko yëg nañ ko bu baax a baax te nee na liggéey bu borom nangu la te nangu gi rek moo ci am solo kon jërë ngeen jëf cant rek moo fi nekk ak ñaan nag sun borom mi nga xam ne mooy dafa ko dindi ci barkeb sëriñ bi ci barkeb ñam ko cërale nam ko cërale nee na mi ngi ñaan bu baax sëñ Tuubaa ci boppam nga xam ne mooy borom liggéey bi di ko liggéeyal boromam nee na noo ngi koy gën a sant bu baax a baax a baax di gën a am yàqiin moom dong lañ soxla mooy suñu yitte tey ak ëllëg ci biir ak ci biti nee na da ko yeesal rek na ko Cheikh Ibra defee woon nee na ko sëñ Cheikh mii seerale nee na loolu rek lay wut taxawaay maam Cheikh ba ci diggam ak sëriñ bi nee na moom rek lañu bëgg moom rek la ñuy wut nee na mi ngi leen koy seereel bu baax a baax
fas yéene ànd ak yéen rek ne di ñaan rek gërëm liggéey bi. sëriñ bi gën a gërëm liggéey bi. gàttu leen ak ngërëmam. te gàttu leen ak ngërëmam. nee na loolu moo di ñaanam. muy yitteem. muy mbébétam. nee na mi ngi ñaan bu baax a baax. sëriñ bi gàttu leen ak ngërëmam. ba leen gàttu ak ngërëmam. di leen gàttu ak ngërëmul yàlla. loolu rek la demee. nee na sant na bu baax a baax a baax. nee na mi ngi gën a yeesal léppam. di leen ko seereel. fas ko yéene ànd ak yéen. nee na sëñ am di nag. mu xam ne liñ mën a xam ci moom. mu xam nañ ko. xam na ko. nee na mi ngi koy seereel borom liggéey bi. nga nag loolu rek la demee. di ko yeesal ak cant nag bu baax. di ko gën a gërëm bu baax. di ko gën a ñaanal bu baax. te taxawaayam bii. moo xam lu mu ci bëgg. moo xam la mu ci bëgg. waaye suñu borom moo ko gën a xam. sëriñ bi it gis na lépp. kon na xel dal bu baax a baax a baax. ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom itam. taxawaay bii. mu ànd ko yéen mbokkam yu baax yii. suñu borom yàggal ko lool. yete yàlla tëbb ko. ci xeeti kàttan. ak xeeti man-man. loo xam ne yemul fenn. loolu rek lay ñaan. maa ngi ko yéen mbokkam yi. gën leen tëbb kàttan. gën leen may wér. gën leen dolli seen tawfeex. di leen booleeg Seex Ibra. booleeg sëriñ bi. lépp di yëfi suñu borom. jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. di ko ñaan jàngoro yi murid yi mu saafaraal na ko. waaw. jàngoro yi murid nag. waaw mooy lu suñu bëgg te mënuñu ko. waaw. waaye lu suñu bëgg li bëgg bu ñu ko mënee. dara méttiwuñu. lu bëgg naa ko mën rek. sëñ Fallou mooy wax sëñ Fallou suñu wataamante mu ne nag mi ngi wax ci ak di waxaale murid yëpp li ñuy ñaan te nga xam ne mooy seen jàngoro mooy li sëñ bëgg ñu man ko li sëñ bëgg bu ñu ko mënee rek dara méttiwul leen. li suñu bëgg bu ñu ko mënul. waaw mu ne li sëñ bëgg bu ñu ko mënul. loolooy suñu jàngoro. mooy seen jàngoro. waaye suñu ko mënee nag. nee na bu ñu ko mënee nag. dara méttiwuñu. dara méttiwul leen. mën ñaan mën leen bëgg rek. nee na nga ñaan leen ñu mën li nga bëgg rek. bii. li borom def. li borom def. ba ngeen mën ko. waxtu bu ne la ko. waxtu bu ne la ko gën a mën. kon nag ñëpp tàllal nag. te dañu waxoon léegi ñu bàyyi wax. la ilaha illallah. la ilaha illallah. بسم الإله ينمو لحائي بلا مناهي ولا انتهائي.